asalaamaaleykum wa rahmatulah bokk taalibe yi ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di leen ñaanal jàmm ak tawféex di wax ne yéen a ngi kër Serigne Modou Xabane kër Cheikh Ahmadou Ndoumbé gii ci Touba Darou Khoudoss ñu ngi fiy waajalee bis bi bokk ci penc Serigne Touba yi bokki taalibe yi bokki dong yaa ngi nii ngir ñuy wàcc liggéey bi waaw xam naa mbokki taalibe yëpp daal ñu xam ne liggéey bu mag a mag la boo xamante si nii moom wax dëgg yàlla doonut lu ndaw ñëpp ci xaj ñëpp dong yëpp xaj nañ ci liggéey bi te du tee ñu mën a wuti waat yeneen mbokki taalibe yu jàpp ci liggéey bi kër gi gis ngeen ko yëpp dañ koo baas fii fépp fas nañu yéene mu fees ak mbooloo ndem soob na yàlla suñu borom fas yéene fee dundal ndigalu suñu Muntaxa waaw ñu ngi leen di muy demaale tànki neen du sol mu keek a dox di tee du lekk bañ ñi ragg na daf leen ni ñu màggal Cheikh Ahmadou Ndoumbé Xabane Cheikh Ahmadou Ndoumbé Xabane Cheikh Ahmadou Ndoumbé Xabane saqi fukk ak saqi juróom lay mbojju jébbal sun borom daa Mbàkke kenn du sa morom yaate ba xiif tasaduna Cheikh Ahmadou Ndoumbé Xabane dundal nga réewi Sénégal jàlle nga ñëpp yaa di gaal dugi bi suna yaa ko yaal loo ma sawoli nangu na moo suna yow nga jooy le ma na ñëpp jug taxaw ñu màggal Cheikh Ahmadou Ndoumbé Xabane jug leen taxaw ca kaw ñu sant Cheikh Ahmadou Ndoumbé Xabane moo suna yow nga jooy le ma mbaa gerte yow nga jooy le ma moo feele te nga feelu ma na yow sukur gi sàppi na Cheikh Ahmadou Ndoumbé Xabane mama sawaalo may ndey maam jaara te noo di bokki maam Ndoumbé ma jur Ahmadou daam Mbàkke bu soobe yàgg na mook borom Tuubaa noo bokki ndey te bokki baay ci wàllu maam ak wàllu baay mu dil fa mbokkoom nga jaay dina ngërëm la wàcc na